لا إله إلا الله لا إله إلا الله. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. noo jot li kàddu yi bàyyi ko ci sëñ Fallu Fall jëm si mbërëmte mi kàddu ndigal yoo xam ne nu ñaan sa borom mu yàggal dund si nu ko ma nga bàyyi ko ci jëwriñ Sëñ Tuubaa ji Seex Muudu Muntaxaa jaar jëwriñ Sëñ Fall ji Seex Muudu Musaa sëñ Fall moom sëñ Muudu Fall benn nu ñaan sa borom mu yàggal dund si seen dund si wéral nu leen mi kàddu yoo xam ne mooy woote bii nga ñëpp déggoon jëwriñ Sëñ Fall ji boo ko jabar Sëñ Fall gépp ci turu Seex Muudu Muntaxaa ñëpp a wusi woon jant ma te ji ñoo jàpp ni jabar Sëñ Fall gépp teewoon ndax ku teewul ku nekk tey kilifa yebal nga ndaw loo xam ne moo la fa teewal te la teewee waxtu jidaay boobu kat mooy baat bi ñu doon woote rek baatum ndigal Sëñ Tuubaa ba faa ne moo la fa bàyyi suñ bëggoon nag kàddu yooyu jëriñ Sëñ Fall waxoon mu jotal ko mbooloo mi yow sëñ Fall gépp soppe yi xarit yi wala yi rawatee ñi xam ne seen bunt Sëñ Fall mooy sëñ Fall mu ci jiital nag rakam yi baax yi nga xam ne ñu ànd ak seen meññet mi muy doom yi waaye lu sotti rek ñoo ko sottal ñu xam nag mbooloo mi mu yi nga xam ne ñoo bokk ba sos taxawal ko loolee baatum ndigal bu maa doon rek ba mel na mu ko bëggee kon ñooñu la jiital ci kàddu yi nag di leen leer laatal di leen jotluwaat rek loolu ndoxoon te nga xam ne tasaaroon ci rajo yeeg téléphone yeeg télé yeeg ñëpp ko jot lu bàyyi fa ñëw rek daje moo tam mu def xëy yu bare yoo xam ni da ko doon gàttandoo murid yi waaye bég na lool waaye ñëpp a bég moom itam kàddu yooyu Sëñ Fall yi jot li ñëw Sëñ Fall gépp ndax na ko sëñ bi xamoon nii dafa bëgg liggéey bi xam mooy liggéey jumaa ji xëy tegatul dara ci kanam loolu liggéey boobu bii te ñun ñi xëy ñoo yow Sëñ Fall nga xëy dundu murid moo baatu ndigal dundu murid rawatina nag ñun ñii noonu ndéedee suñu dund maam mooy sunu ñam mooy sunu naan wax ci wax ju yaatu ni kenn ku ne na jaar ci kilifaam la ci liggéey boobu bii lam cee def kam te ci kanam mu jëriñam mu teg ko ci ay loxoom loolu dox yu rafet loxo mu la yoon dox ndax kenn ku ne kat bokkul ak liggéey bi loxo am na loolu ma nga beroon muy xaddi joxe suñ bi dara koo digaloon ñi joxanaan bu yàgg ñi joxanaan bu yàggul ñi se ma ngi seen xol liggéeyeen jàpp mu liggéey tool yi moo tee ñu joxe addi jo ndekoon sax balaa jiyee di ko lu egsi nag si may bëgg nag kenn ku ne noonu ma ko waxee rek kenn ku ne kay sa bunt la nga jëmee ci liggéey bi na ko ci loxo na ko teg ci loxom moom itam mu teg ko ci ay buntam ba keeram ak jëwni Sëñ Tuubaa ji jaa jëwni Sëñ Fall ji noonu la ko sëñ waxee fee ba mu leen nañ ñi sëñ moom daa ne ci kanam mbooloo mi fa mu yeesalaat na baat bi nga xam ne ni mur yi jàpp na ko jàpp biir boo xam ne fas na ko yéene jëfe li fekk seen noo ngi ànd ak ñoom seen roo dana jëfe ndigal Sëñ Tuubaa yi ñu doon Sëñ Fall rawatina rakam yi baax yi nga xam ne ñu ànd ak seen doom mii ak mu yéen bokkal basal fas ko yéene jëfe nag mu ñaan suñu borom mu tëbbalu kàttan rek ba li suñ bëgg nga xam ne suñ ko defuloon doomu aadama yi jinne def ko suñ ko defuloo ko malayka yi wala suñ doom lu mu dogal la foofu dana ko defloo dana boole suñ bi koo defal nga xam mooy def lépp te man na ko moom kon bin suñ doon baaxee liggéey bi xam ne ku ne xam ne bëggu suñ doom moom mooy juwaam ji rek
mu yor jëm suñu tubaab joor wax ne dara nekkatul ci kanam loolu nii mu lu mu siw bu daanu rek may xool leen rawatina nag kon ñu ànd ak moom tamit di def loo yu kàddu la jëriñ bu baax ji waxoon ni di semul Fadal ñu ñaan ak yàggam rek daa bëggoon nu jotli ko ba mu jot sëkk ni ma ko waxee nag nii rakkam bi ku jot kàddu yi rek ku nekk na dimbalee sotle ma jotli ko ba mu jot sëkk rek ku nekk ña nga àndal kàddu yaa ngoog ci na ndigal njëkk la meloon la lii mel ci noonu ndigal suñu tubaab rek waaye lu mu ji ñëw nag day ëpp doole ci des waaye daan jëfe ni mu ko bëggee la mu njëkk digal daan jëfe ni mu bëggee lii insa rabbi suñu maa ñaan nag ñu yaasal ko lool nu mu fu ab soppe nekk sañ naa jaate kam sopp jaarle si la jëm ci liggéey lu ci liggéey bis ko am wasi loo xam ni sab liggéey ci am war a jaar faal teg sa loxo rek faal teg loxoom rek la nga ci bëgg suñu boom defal ko foofu dana àgg nga saa bu nar suñu xol ba nii teg liggéey bi suñu loxo yàlla na ko joxeel ñi koy teg suñu loxo waaye yàlla na am xol yu nooy népp yu nangu yoo xam ne lu ñu teg seen loxo rek dana àgg ji ka tax di ko teg suñu loxo loolu rek la jëriñ yoo xam ne nan ko waxaat nag ba mu jot sëkk waaye lii ma ci doon nag la ci ñi xam ne nu ne na booy rek man jëriñ rek laaj ci tool bi waaye borom tool bi waxlu ak ñi nga xam ne ñoo la bokk tool bi ñooy lay waxal ñooy lay waxalul kon na yaatu lool kattan nag wërsëg ak wér ak man lépp rek suñu borom bu xëpp nu ba defal suñu ndigalam nii mu daal sax naan leen parce que yàlla man mi ndoxloo lu waa jàpp ci ab xolam rek dinaa ko def na ko wax ci am xelam mu jaar ci làmmiñam mu jaar ci xol ak làmmiñ na ko wax ba ay nopp mu dégg ko rek bu ko waxee dana am de incha allah bu ko waxee rek suñu borom dana faral ci loolu waaw ku ne la nga bëgg dangay wax ko tamit dëgg ci yow loolu moom rek tax na leen parce que yàlla ku mu ne ci yow ku ne loolu da nga ko moom waaw donte da nga day Guinée ba ma lay da nga ko am rek loolu moom koy ñaan ci dara sëñ Tuubaa Serfal day seen fëllu waaw ñaan ko dafa jot lool ñaan ko dafa jot lool di suñ bëgg moom yàlla na xamee ci yéen xëy lu suñ bëgg yéen a ko bëgg amal rek kàddu yooyu la suñ bëggoon nu jotal ko nag na yaatu lool te dara nañ mun wàll ni xool nooy népp yoo xam ne bu suñu boom joxe la fa waa defee yàlla na am xool yu nong yoon ko mën a joxe ni ko mën a tey suñu loxol kilifa ñun suñu loxoy kilifa saa boobu ndax lu seeni xol nag man koo jox nag këriñ ko laajloo ak seen fëlilu day seen Moussa day seen doo Serfal kàddu yi lu mu jot rek doyul noonu la ko suñ bëgg te daa bëgg nag suñ àggee ci bisu kasare ba asamaan set nga xam suñ kasare ba suusa rek loolu la wax nag su ko neexee nag joxaat beneen baatu ndigal la fii boobu ñaari weer lay manqué lu ne xëy na fi waaye te bii nag mooy ndigal li mu jëggoon leen lu mu wax ne noonu la ko bëgg waaye te lan waxoon teel na bëgg dara lu mu digoon def loolu teel na bàyyi rek lu mu digoon def rek de parce que li fekk soppi loolu du mu soppi de kon jërëjëf defati kàddu yaa ngoo saa ba mi man le te lépp ni ci loxoom mu teg ko loxo tax bi lépp sa loxo seen mu teg ko loxo Sëñ Tuubaa mi bëggam gi yàlla na xamee ci suñu loxo nun bu ñu xam ñu am pas-pas defal ko wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu te ji la bisu ajum moo yomb jëfali ci la suñ boote woon liggéey ndaje mi jëw Serfal gépp tooloo ñett fan képp nag juróom beneen weer ma ne wooye jumaa de sànni am ñu koy wooye maamu góor ci waxe wolof kon la ko ñëpp jàppe noonu xam ne rek nu ko bëggee rek suñu bëgg daal lañ ci topp nii waaye nag nu bàyyi fàtte nag waxal waatal waaw waxal ba tey weer suba
mu ko ñu xamee ko noonu weer tubaab kon tey la doon juróom-benn fan ci weer tubaab bi ñu tuddee fukki weer ak ñaar moo ci mujj daa bëgg a jot rek waaw ren 2024 waaw ki soññee ko moo ci boole lépp daa bëgg ne wax ji moom su nekk fii téeméer tam du deñ waaye daa bëgg nu xam waxtu nu waxoon ak fi nu waxee indi na guddi ndax guddi gi tegal na minimum tegal ñaar fan fi ñu toll nii képp ak ñetti mil kon mel na ni ñii fi teew ñi seer wax ji ñoom xam ne ni wax ji ñoral leen dana amee ñu ko ñu bëgg dana amee fi ñu bëgg dana amee insaar bi jërë ngi defati woon kàddu yi la jëriñ ji waxoon nan ko jot njaw si bërëm daal gépp ak ku seen soppe ak ku seen xarit wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah